xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Moustapha Cissé Lo kon daal dinay wax ci APR bi nga xam ni jamono ji dañuy defaraat parti bi moom mi nag daal daan nay wax ni kon ci passeem la bokk benn parti rek la am muy Sénégal di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. Moustapha Cissé Lo moom mi nag daal daan nay rejeté li nga xam ne nag moo di bokkam ci nouvelle liste wala sax liste bu bees bi nga xam ni ñu ngi koy defar mu nekk secrétariat exécutif de l'Alliance pour la République di APR ñu daal di koy nag génne mardi bi ñu génn. L'ancien député nekkoon tamit vice-président de l'Assemblée nationale moom mi nag daal daan nay wax ni nekkatul membre ci parti bi nga xam ne moo di APR depuis 2019 bi nga xamee daan nañ ko fay dàq te loolu ab commission de discipline daal koy defoon wala sax daal jëloon boobu lem ndogal. moom mi nag daal daan nay wax ni kon jamono ji kon bokkatul ci benn formation politique moom Cissé Lo mii daal daan nay wax ni benn engagement rek la am muy le Sénégal muy daal tey jii nag sama benn lenn li nga xam ne am naa ko muy sama benn parti bi nga xam ne am naa ko mooy Sénégal loolu yi kon la ancien député bi waaye nekkoon vice-président de l'Assemblée nationale daal di xamle. ba tey moom mi mu daal di wax ci RFM ba tey daan ni daal nag moom mi nekkatul koo xam ne bëgg na benn poste boo xam ne daf koy am ci ay élection wala sax dañ koy nommé moom mi daal mi ngi rek réitéré maanaam daal mi ngi gën a wane engagement yi nga xam ne am na ko ci li nga xam ne moo di jàmm ak li nga xam ne moo di liberté waaye nag ak développement socio-économique ci réewum Sénégal. affaire Moustapha Diop lii député daan nañ leen di woo ci ab séance plénière tey jii àjjuma 21 mars. député yi kon daan nañ leen di woo ajjuma 21 mars ci ab séance plénière ngir ñu xool li nga xam ne nag moo di ni ñuy def wala ñu daal di examiner li nga xam ne nag moo di lever immunité parlementaire bu député bii di Moustapha Diop mën a yëkkati kon li nga xam ne moo di mbalaanum kiiraayam maire bu Louga moom mi ñu daal di koy tuddoon kon ci mbirum détournement bu toll ci 700 millions de francs CFA ci mbirum agence de promotion des sites industriels di approché ginnaaw bi nga xamee nag dañ ci impliqué ab inspectrice di trésor di Tabaski Ngom moom mi nekkoon ab agent comptable particulier di ACP de la commission régulation des secteurs de l'énergie CRSE. dañuy dem ci beneen mbir di Moustapha Sarré génn bi nga xam ne nag mujj na koo def avocat yu Moustapha Ba yi daal daan nañuy nag interpeller le procureur. avocat yu Moustapha Ba yi daal di dénoncer nag ab sortie bu irresponsable boo xam ne ministre porte-parole du gouvernement bi daf ko daal di def moom mu nekkoon ancien ministre des finances daal di ne dañoo wax ni daal dañoo faat bakkanam ci ay conditions yu doy waar te loolu yi kenn waxu ko nag ku dul ministre porte-parole du gouvernement Moustapha Sarré loolu nag daal ne tax kon ci ab communiqué boo xam ne ay avocat am daan nañ koy def daañu wax daal Moustapha Sarré mi dañu ko war a déglu maanaam procureur kon daf ko war a déglu ci mbir moomee nga xam ne ab enquête la bu ñu tijji woon ginnaaw bi nga xamee doomu ñooro bi daan nay génn àdduna Mamadou Moustapha Ba nekkoon ministre des finances et du budget du Sénégal ci atum 2022 ba 2024 moom mii nag daan nay génnoon àdduna bi mu amee juróom fukki at ak juróom-ñeent muy 59 ans ci réewum France loolu mi ngi amoon ci weerum 4 novembre ci atum 2024 ginnaaw loolu yi nag daal ay thèses yu bari daal nay amoon ay suicide ak yu ni mel waaye ki nga xam ne nag moo di ministre porte-parole du gouvernement bii daal daan nay xam ne kon dañoo faat bakkanam ci ay conditions yu doy waar loolu kon moo tax ay avocat am nag di sàkku ñu daal di déglu ki nga xam ne kon moo di Moustapha Sarré ba tey ci mbir moomee ci la ñuy desaat procureur dafa war a déglu Moustapha Sarré loolu tamit la keneen daal di xamle kooku di wéy ci turu Bassirou Kébé nekk ab xarit ci ministre bi nga xam ne dafa génn àdduna moom Bassirou Kébé mii sax nekkoon na fi ministre conseiller ci jamonoy Macky Sall mi ngi dëkk ca Nioro Mamadou Bassirou Kébé kon daan nay dénoncé propos yi nga xam ne Moustapha Sarré daf koo xamle waaye tamit di réclamer nag kon ñu daal di koy topp ci yoon neen nag daal département bu Nioro ñoom ñii ñoo nekk ba tey maanaam ci jaaxle ginnaaw bi nga xamee nag mbir mu doy waar mi daan na leen dal muy génn àdduna ki nga xam ne nag moo di Moustapha Ba waaye nag daal nee na Moustapha Ba mérité wul lu mel ni benn yoon teg ci jamonoy koor gi ñuy tudd daal ak gaañoom ci façon bu doy waar bii nga xam ne moom lañ ko tuddee mun nag daal li Moustapha Sarré def daal dañ ko war a diglu maanaam daal procureur kon daf ko war a woo daal koy diglu ci boobu la mbir ba tey moom nii Bassirou Kébé bi yemul foofee benn yoon de nee na nag daal Moustapha Sarré dafa war a indi ay éléments de preuve maanaam daal dafa war a indi ay preuve ci li nga xam ne nag wax na ko mun nag daal Moustapha Sarré dañ ko war a diglu ci boobu la mbir procureur daf ko war a diglu daal di insister ci mbir moom bu baax a baax
moom Bassirou Kébé nag daal di wax ne nag président de la république dafa war a jël ay responsabilités am ngir nag dàq ki nga xam ni moo di porte-parole du gouvernement bi nga xam ne moo di Moustapha Sarré ci fonction yi nga xam ne am na ko jamono jii ngir nag daal di koy jébbal yoon mën a def li nga xam ne moo di liggéeyam. mun nag daal ñu ngi sàkku rek li nga xam ne moo di génn àdduna gi daal ñu daal di koy leeral gouvernement bi kon daal di ci indi ay leeral daal di koy jaarale nag ci porte-parole bi nga xam ni moo di porte-parole bu gouvernement bi ndax daal dafa jàpp ne moom gouvernement bi ñoom ñoo xamle ak génn àddunaam jaarale ko ci porte-parole bu gouvernement bi kon loolu yi kon moom loolu daal di xamle. ci Rebeuss la ñuy dem Tahirou Sarr mi nga xam ni kon transféré nañ ko ci Cap Manuel homme d'affaires bii di Tahirou Sarr daan nañ koy jëlee ca prison bu Rebeuss daal di koy transféré ca Cap Manuel loolu yi l'observateur daal di xamle ci livraison bi nga xam ne joxe na ko jeudi 20 mars. kon daal loolu yi mi ngi xew kon ci weekend bi nga xam ne nag moom la ñu génn Tahirou Sarr kon ñu daal di koy jël yóbbu ko ci Cap Manuel moom mi nekk ab homme d'affaires boo xam ne kon jamono ji daan nay jóge ci cellule ba mu nekkoon nekk ci beneen cellule boo xam ne nag lu mat 20 personnes kon ñoom ñoo fa nekk. moom homme d'affaires bii nag daal ñu daal di koy placer sous mandat de dépôt ci audition bi nga xam ni amoon na vendredi 28 février par les juges d'instruction des pôles judiciaires financières PJF. moom mii nag daal ñu koy tudd ni dafa bokk ci am mbir moo xam ni nag ab transaction suspect la bu toll ci 125 milliards de francs CFA loolu ki ko révélé sax di cellule nationale de traitement des informations financières di CENTIF loolu kon ci lañ ko jàpp moom ak ki nga xam ni moo di Farba Ngom kon ñu leen di toppee li nga xam moo di escroquerie sur les deniers publics et blanchiment des capitaux lañ leen di toppee ñoom ñaar ñoo ñi convention état employeur nag daan nay révélé am mafia bu doy waar lool ci jamonoy Covid 19 bi ay artistes comédiens daal ciy bokk wala sax am artistes comédiens yoo xam ne daan nañ leen di jàpp artiste comédien bi ñu woowee ci turu Moussa Seck moom mi ñu gën koo xam ci Njawar Diagne bu bokk ci ab série bu ñu wax xaalisoo kon moom mi moo ne jàpp nañ ko daan nañ koy teg loxo kon daal koy yóbbu ca kaso loolu juge de 5e cabinet financier moom moo ko def moom mi nag daal ñu ngi koy toppee escroquerie sur les deniers publics et usage de faux moom mi ginnaaw bi nga xamee nag daal kon daan nañ koy teg loxo loolu yi nag am na yeneen nit sax yoo xam ne daan nañ leen tegoon loxo lu jiitu loolu yi ci boobu leen mbir ginnaaw bi nga xamee nag ab enquête bu OFNAC daal lay tijji daal di révéler ab fraude bu doy waar boo xam ne doon na am ci jamonoy Covid 19 bi. ci li nga xam ne nag moo di convention bi amoon ci état employeur Moussa Seck mii daal dafa monté woon ab dossier boo xam ne nag daal dafa indi woon ay employés fictifs maanaam daal ay employés yoo xam ni maanaam amuñu ay employés fictifs lañ ngir nag daal di mën a am lu toll ci 8,800,000 de francs CFA daal di koy jëlee ci état bu Sénégal loolu yi kon la daal di def comme njëriñ bi nag daal nañ koy arrêté kon ñu ko arrêté di dikk ñu daal di koy yóbbu kon ca locaux yu pôle judiciaire financier PJF mercredi bi ñu génn. ginnaaw bi nga xamee ni kon daan nañ amoon ab mandat d'amener ci moom maanaam daal mandat boo xam ne kon dañ koy mën a jël rek daal di koy indi moom mii kon ginnaaw bi nga xam ne information judiciaire daan nañ koy tëjee ci moom ginnaaw bi nga xam ne OFNAC moom moo révélé yu ni mel nekkul nag benn nit boo xam ne rek dañ koy tudd ci boobule mbir ndax daal am na nag ñeneen ñoo xam ne sax wala yeneen ñaari nit yoo xam tamit daan nañ leen di jàppoon lu jiitu loolu lii te ñoom ñi daal dossier bi boo moytuwul dinañ ci jàppaat yeneen nit yu gën a bari ci yooyu lay mbir. kilifa Y'en a marre di wax ni daal déclaré na démission am ci Y'en a marre mun nag daal loolu du officiel la mais nag depuis 2021 ba tey moom mi laalewul dara ci activité Y'en a marre kilifa moom mi di révéler démission bi nga xam ne def na ko ci Y'en a marre ginnaaw bi nga xamee ni dañ koo nommé waaye nag nee na depuis 2021 ba tey moom mi daanaka bokkul ci benn activité Y'en a marre moom mi daal mi ngi wax ni kon engagement am ci Y'en a marre jeexoon na Y'en a marre na nekk ab mouvement citoyen boo xam ne nag moom mi daf cee bokkoon. jamono ji nga xamee ne dañ koo nommé li nga xam moo di PCA ca Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose ca Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose moom mi artiste nag daal di wax ni daal ginnaaw bi nga xam décision bi daan nay am ci la officialisé li nga xam ne nag moo di ab démission ci Y'en a marre waaye depuis 2021 ba tey nga xam nag dafa jël décision investir wala sax nekk ci wetu Ousmane Sonko nekk nag ci opposition sénégalais bi doon ko jàppale dip boobu ba tey daal nee na nag joué wul benn rôle actif ci li nga xam ne moo di Y'en a marre loolu kon daal di xam le mun nag mën ngeen ko constaté yéen ñi nga xam ni yéen a may déglu mun ndax man daal maa doon nekk toujours rek ci kanam bu Y'en a marre doon amal li nga xam ne moo di point de presse waaye daal depuis boobu ba tey nag moom kon mi ngi xam le ni nekkul woon ci benn activité bu mel noonu nii. di leen jaajëfal baax a baax ci ànd ak ñun chaîne bi di Buzz 221 HD di sax ngeen abonné suñu chaîne YouTube activé cloche notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf.